asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñii di seetaan ñu ngi leen di nuyu baax te di leen ziara di jël ci nuyu bi ak ziar bi Serigne Mountakha Mbacké di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ñaanal baax sëñ Amdi Fall Moodu Mbenda xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall suñu borom yàgg ko fi lool te mu ànd ak wér ak mboolem cheikh yi sëñ Tuubaa yëpp. Man maa ngi tudd Cheikh Ndiaye Kamal lañ may wax dëkk fii ci Touba Ngiraaneen boo leen gisee image yi xam ne ay nit ñu sonn ñoo fi nekk ñu am jafe-jafe ci ndox mi depuis le 20 ba léegi ñi ngi ci ndox mi sonn lool nag coono bi it dañ ciy sant di ci gërëm ndax ñun toujours rek lu man de xew dañuy ciy jiideel sant yàlla parce que ay jaamam lañ yu ko gëm nangu ko ba pare it nekk ay taalibe Cheikhul Khadim boo leen gisee néegu suñu borom bii nga xam ne ndox mi dafa dem ba wëroon ko léegi sax dafa wàññeeku waaye dafa dem ba wër ko di jumaa ji Touba Ngiraaneen rawatina kër yi nga xamante ne bii seeni borom nekku fi boo gisee vidéo bi ñun ñii rek ñu taxaw di wax nii parce que mbooloo fi dëkkoon lu toll ci 300 et quelques kër fu ñu jugee xam nga ne foofa kenn desitu fa. moo tax bu ñu leen woowoon jaral na leen ñoom ñu ñëw dagg seen ite fekk ñu fii ñu nekk waaye segam ñun ñii ñoo fi desandi ñu taxaw jël suñuy kàddu yëkkati ngir ñoom ñi génn sax ñu xam ne ñun tooguñu ñi ngi ci guddi ak bëccëg di ci dox waaye di soññee di ñaan képp koo xamante ne bii bonne volonté nga di ko njëkke nag ci sëriñ bi muy Cheikh Mamadou Mountakha di ci teg mboolem ay rakam ak ay doomam ak taalibe yi ak njaboot yi moo xam fu fi waay nekk ak fu fi waay bàyyi ko rek ñoo ngi lay tàllal loxo te di la ñaan ndimbal ngir yàlla ndax lii metti na boo gisee ñu def lii am na ci ñoo xamante ne bii ñi ngi ci seeni kër waaye fañ nekk dañ fay dund ay coono yu méttee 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 te man xam naa ci dara am na ci ñoo xamante ne bii fañ nekk tey pour mbooloo mi daje sax mënul nekk parce que ñëpp mënuñoo daje parce que fa ñu nekk dafa am ñu fay nekk ñoo xamante ni foofu lañ leen di fekk te bu boobaa it mënoo jël kër teg ko ci kaw kër dana metti lool waaye ñuy sant mbooleem koo xam ne jàppoon nga ci commencement ba ndax ñàkkuñ cee jëf ndox mi ëppoon na lii bi ñu bëgg a màggal daanañ fi yebal ay oto yooyu leer naa sapeur bii ci Touba moom lañ ko tegoon ci loxoom ñu doon ko indi doon ko booleeg man ñu wax ne ministre bi moo ko joxe ñu daan ñëw suba di ñëw ngoon avant ñuy màggal ba tax ndox mi wàññi ko nii ñu sant leen ci loolu nag baax gërëm leen ci loolu baax bi ñu paree ci loolu tamit joxaat nañu fi ay moto pompe yoo xam ne day pompe ci biir kër gi di génn ci mbedd mi loolu maire bi moo ko defoon boole ci carburant loolu it ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax waaye mu mel ne dafa doyul dafa des lu bëree bëri parce que 300 et quelques kër fu ñu jugee. voilà gis nga bâtiment yi ngay gis nii am na ci yoo xamante ne bii commencé nañoo wàcc sëñ Modou bâtiment yi yëpp ci ndox lañ nekk boo ci gis mu kii rek ndox suuf gi ndox la duy ba fees dell foo ci dugg kër goo ci dugg rek. bâtiment bi ci suuf gi boo ko xoolee ndox mi da cee fees dal ba ci am na yoo xam ne ñu ngi commencé wàcc yaa ko gis nii lii day indi problème léegi nag bëgguñu mu dem ba indi problème ñu doog a réagir moo tax ñu ne nañ toog waxtaan ak mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi fu fi waay nekk te man ñoo dimbali lillaahi wa rasul nga dimbali ñu ngir yàlla loolu daal moo nekkoon suñuy kaddu lu ci même sax dañoo dem ba nga xamante ne bii fii insécurité bu doy waar moo fi nekk parce que boo xoolee kër yi ngay gis nii yëpp nii gars yi dañuy dugg ci biir kër yi parce que ndox mi fii kenn mënu fee nekk di surveiller dara dañuy tëb miir yi di dugg ci biir kër yi du télé du frigo du valise du dara dañuy dem même sax xeeb nañ yooyu sax dem ba jël matériel yi juge nañ ci loolu léegi dañuy jël ay porte yi ci biir di ko jël di yóbbu di jaay ay ferraille yooyu sëñ bi loolu lu doy waar la fii li fi nekk ci kër yëpp amul genn kër goo xam ne mën ngaa dugg ci biir fekk fa benn matériel du dara même bu ko ndox mi yàqul sàcc yi dugg ci biir jël ko parce que tey jii boo doon woo police mu fiy ñëw fan lay jaar munu am fu mu jaar te kii jóg pour yàq moom mën naa xuus ci biir ndox mi dem jël sàcc li mu sàcc dem yoonam loolu tamit il faut ñu koy bàyyi xel
ndox mi li ci nekk lépp pour ñu wax ko buñ ko doon wax fii 3 mois mën nañ fee toog di ko wax danger yi ci nekk yëpp sëñ Modou wax na ko léegi wax na ne feebar bi nga xamante ne bii tey moo lëmbee adduna bi dong daara yi nga xam ne seen daara yi dañoo nekk fii nga xam ne ñoom bokkuñ ci ñi génn te toujours dañuy noyyee lii boo demee hôpital Touba ci kanam bii ñoo fa fees dell man ci suba dem naa fa parce que fii ku fi feebar souvent da nga may woo ma taal sama moto dem yóbbale ci hôpital bi def naa fa tey 3 voyages mais heure boo demee da ngay fekk dañoo dem ba hôpital bi dafa fees dell fii Touba ci kanam dafa fees dell poste santé bi daa fees dell ba dañoo mujj lal ay bassan ci suuf la ñoo mujj lal ay bassan di fa sampal nit ñi ay butéel suñu xool loolu ndox mi nag boo nekkee ci biir tali bi daf lay nax parce que ni mu lay naxee mooy da ngay gis benn mbedd ñaari mbedd rek nga yaakaar ne foofu lay am waaye dafa làqu da ngay boo ko bëggee xam am na numéro yoo xam ne mën nañ la ko jox suñ la ko joxee boo ko bëggee xam boo contacter di nga ñëw parce que Ngiraaneen dafa yaatu mën nañ na Ngiraaneen nga dem ba ca ginnaaw marché ba di wër am ndox doo ko fa gis da ngay ñëw ba ci jumaa ji numéro bii ñuy joxe nii nag képp koo xamante ne bi bëgg nga cee am lu la leer soo ko woowee bu soobee yàlla di nga ci am lu leer nañ muy da ngay jël 77 653 55 55 77 653 55 55 wala nga def 77 702 72 33 yooyu ku ci woote di nga am lu leer nañ ci ndox mi. bi Modou Diop la dëkk Touba Ngiraaneen précisément garage Sëñ Mourtala di après bi nuyoo xale bi di ñaanal su borom yàgg fi lool te ma ànd ak wér di koy ñaanal mbokki jullit yëpp di dellu sant bu baax a baax di aussi di dellu ñaanal ndax depuis le 20 août ba tey le 12 novembre ñu si ëpp si ñi dëkkoon fii danoo génn da boo xoolee fii ni mu wéetee comme ni ko suñu jawriñ ji waaye ñu lu ëpp 380 ménages génn kon foofu daanaka dara desutu fi te boo xoolee fii à peu près 400 mètres carrés yoo xam ni ndox mi moo ko clôturé fii mën na ne zone inaccessible la kenn mënutu faa dem waxuma la dégâts yi muy posé pour l'instant nii rek mais boo xoolee ñun centre de santé yi ni jege ñun buñ fa demee danaa si buru bi bu njëkk si xale yi dañ koy daa gis mais si mag ñi la ëppee parce que fii boo xoolee ñu si ëpp ku si tëdd tamit yaa ngi si yoon bi parce que boo xoolee ndox mi dafay yàgg dafa dem ba dafa changé nature ndox mi au départ meltoon nii mais léegi lépp dafa vert te loolu nag ñi ngi si tàllal sunu loxo di ñaan di ko jiital si xalifa bi di ko ñaan bu baax a baax aussi di tàllal loxo ci bonne volonté képp. ñoo ngi dellu di sant yàlla borom bi tabaaraka wa taala tey julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam di nuyu kilifa ak yoon wépp te mu sunu waajur sëriñ Modou Mountakha te toogal bi mu toogal maam ak waajurum ba ñëpp mat nañ koo seeral ne ko taxawaay bi mat na matuk saay rek gu baatin ñu koy nuyu di ko siyaar te di ko sant di ci teg itam sëriñ Amdi Muudu Mbend Fall mi nga xaye moo fi nekkal maam Seeraay Fall di ñaan sama borom guddal fanan bi ànd ak wér kàddu yi nag bu ngeen ko déggee kàddu yi sant rek la ndax sëñ Tuubaa kat biñ ko fekk see ci wooteem bu réy bu mat bii ku dikk ku nekk wuy si woote bi rek xam nga ne sëñ bi defal na lu la jomb defal na loo mënut kon loolu war naa tax ñëpp maa si sant ko fii nu dëkke nag ab taalibe moom day sant te lim bëgg a wax su ko junjee ñëpp dinañ ko xam ndax réew mi bari na fi ñoo xamante ne am nañ yéene liggéeyal sëñ Touba ci wàllu gune fii nu dëkke fi Ngiraaneen nag ak Mbuube nag li ko wër bu ngeen gisee nu yëkkati kàddu yi sant jëmale ko sëñ bi itam lii fi xew dafay xewaatan fi muy ndox mi fiy dugg rek waaye saa bu mu fi duggee nag sëñ bi dina yëkkati kàddoom am yitte ju mat xam ne dëkk bi moom dafa tege ci loxoom mu yor baat bi yilif ñi fi nekk ñëpp ñi ko fii jëlee nag saa bu waxee rek kenn ku nekk da nga jóg taxaw ak sa matuwaay ba nga war a taxawee
loolu nag lii jàllan lépp amaat na ji bi mu ñëwaatee itam fañ jaar nag nun moo tax nu yëkkati sunu kàddu yu cant di xam ne loolu ñëwaat na yitte woon na nag ñëpp jàppale waat ñu ci ba ndox mi génnaat ci quartier bi yitte jooju nu am nag fekk nañ gi sëñ bi ndax sëñ bi xam ngeen lépp luy defar dëkk bi moom yittee ma kon bu ñu yëkkatee sunu kàddu ci loolu ndox mi yàgg mi fi yàgg ak nit ñi génn gi ñu génn kër yi te fa ñu nekk ñu xat fa lool te bëgg a dellu si waat moo tax rek nu yëkkati kàddu yi di ñaan ñëpp képp koo xëyee mën nga ci ndox mi dara daal nga jàppale leen ci ndax jàppale leen ci fi mu nekk jot na. nuy sant sunu kilifa yi ne ci dëkk bi yëpp nag ndax kenn ku nekk cërëb kiliftee bi nga doon Serigne Touba suñ ko làmbee sa jëmm taxawee ko taxawee ak saa taxawee ko taxawee ak baatin wax dëgg yàlla daaw état bi yeble na fi def fi ay effort am Abdoulaye Kay ñëw na nu xool ndox mi wax dëgg yàlla itam sant nañ ko ci bu baax a baax léegi des itam Touba ci kanam itam jeex ak ndox mi ci koñ bi moom ci ñoom la ko saa borom dogale daaw ndax ba ñu ñëwee dañoo mel ni soldaari Serigne Touba yoo xëyee bi ñu duggee ci xeex bi duñu deltu ginnaaw gi saayir duñu deltu ginnaaw ci baatin ba leen tax na jóg ngeen ndox mu jóg fi saa borom def mu jeexe ci ñoom loolu nag boo leen gisee nun soo ñëw nu wóotewu nu wàll noo ngi yaakaar na fañ tegan seen tànk ma ndox mu jógee fa rek dina am waaye nag koñ bi ñoom la ñu xool xel yi ak xol yi xam na ñu ngeeg coono yi guddi ak yu bëccëg yoo xamante ne nii jàpp leen ci ay kàddu yoo xëyee ndox bi na war a mën a jóg ci koñ bi ma ñu dellu ci kër yi baax na ndax ndox mi kat nekk gi mu nekk ci koñ bii ronu bâtiment yi amatuñu sécurité te am ndox moo xamante ne ay weeri weer mi nga ronu ci bâtiment boo xëyee defar ay poids ñi am xam-xam ci bâtiment xam nañu loolu baaxut ci bâtiment ndax day wàcce bâtiment kon képp koo xëyee dégg na sunu kàddu rek te mën na jàpp ci ndox mi ak fu mu ndox amee ci Touba itam loolu bëggug donga yi la sëñ bi nag moom li ko war lépp def na ko ndax dara manqué wut ndox bi ma amee été at yi yëpp daa jël alalam jàppale borom kër yi jàppale dongo yi ci wàllu jox leen ay xaalis ak ci dund kon moom xam ne na ndox mi képp ku mu dugg sa kër lam fay def ci wàllu yàq ak coono ba mu lay yóbbe sëñ ji moom moo ko jëkk a xam ba defan loolu ba mu ko defeen ñu bari doon nañ ko toppandoo ci jëfam jooju état bi toppandoo na ko ci Touba ci kanam toppandoo na ko ci te loolu lu mën a seere la waaye moom ren mii nag dañuy yëgle rek xam ne ñeneen sax mën naa ligg sunu kàddu ba ñëw jàpp ji ndax sunu yitte la nag wax dëgg yàlla xarabunu jàmbatunu waaye danay sant nag ndax ndox mii kat bu xewoon fu du Touba mën na faa yàgg te du deñ waaye xar kanam Touba bu leer nag boo xamante ne gis xam ne yi Touba ko yellool taalibe yëpp ci yem ci bëgg maanaam dëkk mel ni mu war a mel day am loo xëyee boo ko waxut ba nit ñi dégg ko rek dañ ko du xam waaye ndox mi daal jàppale nu ci ba mu mën a génn ci koñ bi loolu daal wax dëgg yàlla jot na sëkk noo ngi sant sëñ bi di ñaan mu yàgg fi te yàgg moo jiite te sama borom mosal ko jëm doog lépp luy lore ak mboolem njabootu sëñ Tuubaa yëpp ak Seera Faal ñoo ngi am mbégte nag ci jataay bi ndax wax dëgg yàlla borom kër yi léeg-léeg man damaa nekk fii nekkal leen fi ñuy ñëw ci suba yi di ñëw ci ngoon yi di wane xar kanamam ak bëgg ak ndox mi daal kun ci mën a jàppale seen bëgg yooyu nag moo tax ma yëkkati samay kàddu rek di ñaan dimbal ci ñëpp nag bawuma kenn nag wasalaam